بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين موقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيونغي لين دي نيو دي لين زيارة di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi cheikhuna cheikh Mouhamadul Muntaqa alxalifatul aam li tariqatil muridiya di nuyu ak ziyaara mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp di ñaan yàlla kàddu yi nga xam ni moom lañ fi bëgg a jibal mu doon kàddu yoo xam ni dina soññee waaye dina jariñe it ci ñu xam li nga xam ni mooy dëgg ci yi nga xam ni nit ñi dañu cay faral di wuute di jéggalu it bu baax a baax ña nga xam ni amaana ay kilifa yoo xam ne dinañu topp sunu jataay bi ci bu fekkee ni am nay kàddu yoo xam ni jibe na wala bàyyikoo na ci sunu làmmeñ te fekk mu doon kàddu yoo xam ni day xaw a diis ci nopp yenn saay ba dégg ko du neex ñu ngi leen ci jéggalu bu baax a baax a baax li waral jataay it mooy xamal ak yaatal ak leeral li nga xam ni mooy diine ji nga xam ni moom la yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy diine lislaam taar ga ca ne te taaru mbirit lu bare bari doo ko mën a xam lu dut da ngaa xam sofaanam wa bi diddiha tatabayanu al ashyaau ndax bokk na ci taaru diine ji yàlla jox yonent bi muy lislaam ne diine la joo xam ni dafa jox cër diine yépp surtout diine ya nga xam ni diine yu jóge woon ca yàlla la yaa xam muy alyahudiya wala an nasraniya loola moo waral yàlla subhanahu wa taala di soññee saa su ne ci alquran ci ñu gëm ko moom yàlla waaye gëm yonent yi yamul ci gëm yonent bi rek waaye gëm yonent yi ndax considération bi mu jox bi ñu war a jox ñun jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam considération bu toll noonu la ñu war a jox yonent ya ca des kon gëm gi ñuy gëm yonent yi ñoom ñëpp ndigal la loo xam ni dafa tukkee ci sunu borom ba tax na benn yonent boo ko weddee dafa mel ni weddi nga yonent yëpp lii lañu lislaam jàngal benn yonent boo ko manqué dafa mel ni manqué nga yonent yépp te manqué bi yonent murtat la ak ridda la kéefër la képp ku manqué ab yonent ak yonent bu mu mën a doon jëmale ci moom kàddu gu yiwut loola day wane ni yow murtat nga génn nga ci lislaam lii mooy njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la ko sunu boroom jàngale ci alquran ndax yàllaay wax ni qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila ibrahima wa ismaila wa ishaqa wa yaquba wal asbat wa ma utiya musa wa isa wa ma utiya annabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun yàllaa ne yonent bi waxal jullit ñi ñoom ñëpp ñu wax ni ne gëm nañu yàlla waaye gëm nañu lañu wàccee ci ñun te mooy alquran gëm nañu it li yàlla wàcce woon ca ibrahim muy suhufu ibrahim ak la mu wàcce woon ca ismail ak ishaq ak yaqub ak asbaat yi ak la mu joxoon muusa ci téere te muy tawraat ak la mu joxoon isa di linjiil ak yañu joxoon yonent yépp tukkee ci seen borom mu ne yonent bi feddalil kàddu yooyu waaye na nga ci teg nii
nañu wax ni duñu teqale diggante kenn ci yonent yi ñoom ñëpp dañ leen jàppe ni yonent yàlla lañu dañ leen di ormal dañ leen di jox cër dañ leen di wekk te duñu manqué kenn ci ñoom ndax ñun ay jullit lañu lii la yàlla digal yonent bi ngir mu wax ko jullit ñi it alhamdulillahi ci lii lañu ne ci lii lañu sax ci lii lañu masane ku newut ci lii nag yàlla nee na nga bàyyi kook man fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaqin fa sayakfikahum allahu wa huwa as-samiu al-alim bu ñu gëmee lu mel ni la ngeen gëm yéen jullit ñi ci yonent yi bu boobaa na ngeen xam ni tegu nañu ci yoonu gindiku tegu nañu ci yoonu njub comme na ngeen ci tegoo yéen jullit ñi waaye bu ñu gëmee bu ñu dëddoo wane ginnaaw ba gëmuñu lu mel ni la ngeen gëm ci yonent yépp ci te bañ a teqale diggante kenn ci ñoom bu ñu gëmut loolu xamal ne ñu ngi ci woroo te nag ku woroo li nga xam ni mooy li war a ne yàlla nee na ñooña nga bàyyi leen ak man fa sayakfikahumullahu wa huwa as-samiul alim kon loolu ndigal la lu jóge ci sunu boroom ci ñun jullit position bi ñu war a am ak nañu war a jàppe yonent yi yemul ci loolu waaye sunu boroom ci alquran dafay soññee toujours ci ni nañu jëflanteeg ahlul kitaab muy chrétiens yi ak juif yi nañu rafetal sunu jëflanteeg ñoom nañu maandu sunu digganteeg ñoom nañu baax ci sunu digganteeg ñoom moo tax sunu borom di wax ni laa yanhaakumullahu an alladina lam yuqaatiluukum fi ddiini wa lam yuxrijuukum min diyaarikum an tabarruuhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbu almuqsitin yàlla nee na terewu leen ngeen jëflanteeg ña nga xam ni dañu bokk ci ahlul kitaab waaye fekk na gundu xataluñu leen xeexuñoo ak yéen créeluñu leen benn problème te génnewuñ leen seen kër yi yàlla nee na terewuñ leen ngeen jëflanteeg ñoom jëflante bu rafet te ngeen maandu it ci seen diggante ak ñoom te ngeen baax jëme ci ñoom lii it ndigalu sunu borom la loo xam ni da ko wax yonent bi mu jàngal ko jullit ñi tàggat leen ci suuxat leen ci waaye teewul yenn saay comme pas-pas bu wuutee aw doxin wuute yenn saay confrontation du ñàkk mooy jàmmarloo ci ay dàgg sante ci discussion ci ay dialogue ci ay débat contradictoire yooya nag yàlla nee na ba tey bu yooya amee nee na na ngeen ko defeek ñoom ci anam goo xam ni anam gu rafet la wala tujaadilu ahla alkitaabi illa billati hiya ahsan illa alladina zalamu minhum wa qulu amanna billadi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun mu ne bu ngeen di def débat di def mujaadala di dagg santeeg ña nga xam ni ñooy waa ahlul kitaab ñu yahud yeeg chrétiens yi bu leen dagg santeeg ñoom lu dul aw dagg santeyin wu rafet bu ngeen di dagg santeeg ñoom dagg sante leen ak ñoom dagg sante wu rafet bu mu ànd ak xaste bu mu ànd ak saaga bu mu ànd ak ŋàññi kon yàlla nii la yare jullit ñi nii la tàggate jullit ñi lii la wax yonent bi pour mu wax ko jullit ñi waaye teewul am na ci ñoom ñoo xam ni ñu féttéerlu lañu ñu bon lañu ñu mel ni labbe bii nga xam ni moom la ñu bëgg a wax ak moom muy labbe André Latyr Ndiaye yàlla nee na nag bu ngeen dajeek ku mel ni moom bu boobaa na ngeen jëflanteeg moom jëflante bu tolloog ak xamadeem jëflante bu tolloog ak yaradikoom jëflante bu tolloog ak réeram moo tax mu teg ci illa alladina zalamu minhum lu dul ñi nga xam ni dañu doon ay tooñkat ci ñoom ba mel ni abbé André Latyr Ndiaye bu ngeen dajeeg ñu mel ni ñoom nag bu boobaa na ngeen jëflanteeg ñoom ci anam goo xam ni dana tolloog seenu mbewte dana tolloog seenu xamadi dana tolloog seenu jalgati dëgg ak jalgati yoon
ànd ak loolu yëpp yàlla di soññee ci ni bu ñuy dàgg santeeg ñoom nañu rafetal dàgg santeeg yi waaye it xamal nañu ne it ni na ngeen bàyyi xel it ni ak lu ngeen mën a maslahaat ñoom nu ngeen mën a rafetale aw jëflanteeg ñoom ndaaye na ngeen bàyyi xel ni loola taxut ñu bëgg leen loola taxut ñu naw leen loola taxut ñu jikko woo ñu jëme ci yéen jikko yu mel ni ya ngeen di jëme ci ñoom na ngeen bàyyi xel loolu moo tax sunu borom di wax ni walan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum nee na yahud yeeg chrétien yi duñu leen bëgg mukk duñu leen gërëm mukk lu dul ni da ngeen murtat bàyyi seen lislaam topp leen ci seen diine ñoom bu boobaa ci la ñuy doog a am satisfaction loo baax jëme ci ñoom am na ak mbañeel ak nooneel goo xam ni danañ la ko dencal saa yi ñu amee occasion pour génne nooneel googu ak mbañeel googa rek danañ ko génne loola jëfi labbe bii di André Latyr Ndiaye wane na ko ndax bu fekkee ni dafa am premier ministre Ousmane Sonko bu wax lu jëm ci muuraayu xale yi nga xam ni ñooy jànge ci école yi mu jóge ci loolu moom abbé bi tontuwul ci loolu waaye dem bay ne day gaaral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gaaral alquran ci lu jëm ci ba xam Isa moom la ñu pendron daaj ko ca croix ba wala du Isa loolu defe naa ku am xel xam nga ni bokkul ak débat bi nga xam ni moom la waroon a posé kon ñoom duñu la gërëm duñ la nangul duñ la bëgg mukk lu dut ni da nga bàyyi sa diine topp leen ci seen diine ñoom feeg defuloo loolu duñu am ngërëm te ci yow duñu am satisfaction ci yow loola sunu borom bàyyiloo nañu ci xelit kon laaya ji nga xam ni moom la sunu borom mujje wax di walan tarda anka al yahud wala nasara hatta tattabia millatahum manees naa jàpp ni adamu ridaahum anna wa an diinina wa an nabiyina wa an kitaabina ñàkk gërëm gi ñu ñàkk gërëm ñun ñàkk nangu gi ñu ñàkk nangul sunu yonent ñàkk koo nangul sunu téereeg sunu diine loola bokk na ci cause yi tax labbe bu saay bu kàccoor bii di André Latyr Ndiaye waxe nii mu waxe nii ci loola mu bind ne da cay tontu Ousmane Sonko ñun nag mbir mi Ousmane Sonko ñoruñu ci lool lañu ci ñor mooy la mu laal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tuddee yonent bi ne ab tàppet la tuddee yonent bi ne dafa daw la mu laal alquran ne la mu wax ci Isa du dëgg loola mooy li ñu gën a ñor ci lii nga xam ni ñu ngi koy amal ci ay tontu ci jataay bii kon sunu waxtaan wi sunu dàgg sante gi ñuy dàgg santeeg abbé boobu lañu ca jublu rek mooy ñetti point la ñu bëgg a wax ak moom point bu njëkk bi mooy gaaral gi mu gaaral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni yonent bi ab tàppet la ndax dafa dawe Màkka dem Madina ngir ragal ay ñoñam ay nitam ya nga xam ni dañ koo yónni woon ci ñoom ndax waxam loola lay undi bu fekkee ni Isa nag nee na moom ragalul woon Isa du ragal du tàppet moo tax mu joxe boppam bañu rey ko ngir mu mën caa jotoo mbooleem doomu aadama yi kon loola la jublu ci waxam jooju kon yonent bi ca na labbi bi gise mooy ni ab tàppet la woon ab tàppetu ku ragalu ku buqat moo tax mu dawe Màkka dem Madina gàddaay dem fa ngir ragal la nga xam ni mooy waa ña nga xam ni ñooy waa Màkka Isa nag du ragal moo tax mu joxe boppam bañu rey ko danañ ñëw ci tontu loolu incha allah ñaareel bi mooy ni ñoom nee na ñoom gëmuñu ab Jésus Isa moo xam ni dañ koo wotte dañ koo soppi échanger ko ak keneen koo xam ni kooka lañu rey kooka lañu daajoon ci croix ba nee na ñoom gëmuñu Isa boobu Isa bi ñu gëm mooy Isa bi ñu daaj ci croix ba ndax moo jubloo joxe boppam ngir ñu daaj ko ngir mu mën a jotu mbooleem doom aadama yi ngir bàkkaar booba aadama defoon lekk ca garab ga bàkkaar googa moo topp
doom aadama yi bu Isa jotul woon doom aadama yi bu ñu ko pendrul woon ba daaj ko ci croix ba kon bàkkaar boobu day wéy di tegu ci ndoddu mbooleem kuy doom aadama ba àdduna di tukki nee na kon li yàlla loola it mi nga cay gaaral loola sunu borom wax ni wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum yàlla wax na ci alquran ne Isa kenn rayu ko kenn it daaju ko waaye dañ ko nirole dañ ko échanger keneen koo xam ni kooka la ñu rey kooka la ñu daaj kon moom it boo gisee mu jibal kàddu yooya waxi sunu borom jooju ci alquran moom lay tontu moom labbe boobu ñetteelu point bi ñu bëgg a taxaw ak moom tuuti mooy li mu jàpp ni li mu wax ni Ousmane Sonko doonut koo xam ni dafay doon voix autorisée ngir wax ci turu diine kon warta wax ci turu diine ndax ña war a wax ci turu diine ñu nga fa pas Ousmane Sonko loolu it incha allah danañ ca tontu ndax daa xamul ni ñun suñu diine amul voix autorisée ku ci xamul aaya mu leer la sañ nga ko wax balligu anni walaw aaya ku ci xam benn aaya mu leer la sañ nga koo jottali ku ci xam benn xadis mu leer la sañ nga koo jottali amul ñoo xam ni ñii lañu ne ñii rek ñoo war a wax ci diine loolu incha allah danañ ci ñëw ci tontu loolu kon mooy ñetteelu point bi ci jëkk te mooy gaaral gi muy gaaral yonent bi ne ab tàppet la woon ab buqat la woon moo taxoon mu dawe Màkka dem Madina wuuteeg yonent yàlla Isa mi nga xam ni dafa joxe woon boppam ba ñu rey ko ngir mu jotu mbindeef yépp kon loolu abbe bii nga xam ni ab collant la dafa takk ci ak christianisme te bokku ca daf caa takk te bokku ca danañ ñëw ci li tax ñu ne du bokkul ci christianisme ndax christianisme dafa am ñoo xam ni ñoom ñooy ay cible am yonent yàlla Isa nee na yàlla yónniwu ko ci jaamukatu xërëm yi yónniwu ko ci païen yi yónniwu ko ci lu dul waa Israël ku dul israélien bokkoo ci ñi yàlla yónni Isa ci loola danañ ci ñëw mu tukkee ci seeni téere ñoom lañu fi wax yépp it jëlewuñ ko fenn lu dul ci seeni téere ñoom kon gaaral gi muy gaaral yonent bi ci gàddaay gi ne gàddaay ga ak ragal a tax ak buqat a tax mu gàddaaye Màkka dem Madina loolu danañu cay tontu njëkk ni bu ñu déggee ab labbe André Latyr di ŋàññi yonent bi wala mu koy suufeel wala mu koy manqué loola warut jaaxal ku xam ñoom ñooñu seen taarix ak seen taxawaay ak seeni yonent ku leen xam nañuy traité seeni yonent war ngaa xam ne lii mu waxal yonent bi lu tuuti la ci loo xam ni capable nañ koo waxal ab yonent ndax yonent yàlla Nuux boo demee ci seen téere di bible bee nekk nii ma yore nii boo demee ci seen téere di bible nouveau testament beeg ancien testament bi yépp mu ngi fii alkitaabul muqaddas di nga ci fekk ñuy manqué ay yonent bay traité ay yonent ni ay yéefar lañu ñoom ñooñu seen diine moo loola seeni téere looloo ca nekk di nga ca fekk ñuy traité ay yonent ni ay njaalookat lañu woon di nga ci fekk ñuy traité ay yonent ni ay jaamukatu xërëm lañu woon dinañ ci traité ay yonent ni ay naankatu sàngara lañu woon dinañ leen ci jox quelques misaal ndax misaal yi bari na bi ci jëkk ñoom ci seen téere bii di alkitaabul muqaddas di bible bi wax nañu ci yonent yàlla Nuux boo demee ci Génésis nga xam ni dafa bokk ci juróomi téere yi jëkk ci alkitaabul muqaddas ci chapitre 19 verset 20 ñu ngi cay wax ni Nuux day bi tuufaan bi gaalam ga tuufaan nga jeexee mooy mbënd ma waame wa ba Nuux sancu dëkk Nuux dafa commencé doonu baykat ba muy bay tamit la mu njëkk a bay mooy raisin nee nañ ba mu bayee raisin ba pare defar ca sàngara naan ca sàngara sa ba màndi yonent yàlla Nuux la ñuy waxal naan sàngara sa ca sàngara sa ba màndi summi yére ya def taati neen nekk ci biir ab gottam lii waxal nañ ko yonent yàlla Nuux te mu ngi ci seen téere bii ci Genesis
chapitre 9 dala ko ci verset 20 ba 21 ci la ñuy waxe loolu. kon ku tuumaalub yonent bu toll ni Nuux ñe dafa naan sàngara màndi summi ay yéreem def yaramu neen ba doom yaa ko gis ñëw sàng ko lañ ca tuddaat lu bari la waaye loolu soxaluñu tey li ñu soxal rek mooy tuuma googu ñu teg ci kaw yonent yàlla Nuux. kon nga xam ni ŋàññi yonent ak saaga leen ak xas leen doo loolu seen téere ci lañ ko jànge ndax téere yi seen téere loola bari na ci lool. ba tey wax nañu ci yonent yàlla Luut nga xam ni yonent bu màgg la woon doonoon doomi magu Ibrahim wala doomu baayu taxu Ibrahim. boo demee ci Génesis ba tey ci chapitre 19 dale ko ci verset 30 ak la ca topp ñu ngi lay nettali ne bi yàlla alagee waa kër yonent waa Sadum ak Amuraay ba yonent yàlla Lóot génnee ñëw ba ci barab biñ naan Sogar am dëkkul woon ndax buggul woon jaxasoog nit ñi duggul woon jaxasoog waa Sogar ànd ak ñaari doomam dugg ci benn xunt foofa na dëkkoon moog ñaari doomam ya nee na bis doom ju mag ja ka ca mag wax rakk ja ne ko sunu baaykat dafa màgget te ci kaw suuf fii amuñu amuñu kenn ku ñuy góoral góor goo xam ne dinañu mën a sëy ak moom comme ni waa àddina bi waa suuf si yépp di sëyee. doom ja ne ko teeñoo nandal doom ja mag ji ne rakk ji teeñoo nandal sunu baay sàngara ba mu màndi bu màndee ñu tëdd ak moom su ko defee mën nañ caa jaare ame ca askan ame ca doom ndax amuñu ku ñuy sëyal. ca noona nee nañu ca noona la ñu nàndale seen baay sàngara mu yonent yàlla Luut ca guddi googa bi mu màndee doom ji ju jigéen ju mag ji dal di tëdd ak yonent yàlla Luut tëdd ak baayam baay bi nag xamu ci dara ca ëllëg sa ñu nàndalaat seen baay sàngara doom ju ndaw ja it tëdd ak baay ba ci tëdd googu ñu doon tëdd ak seen baay ñoom ñaar ñëpp ku nekk jële ci ëmb kenn ka am doom ñu tudde ko Muab keneen ka am doom ñu tudde ko Ben-Ammi lii tuuma la git gu ñu tegal yonent yàlla Luut ne kon dafa njaalo ak ñaari doomam. kon ñoom seen diine la muy wane mooy abbi bii la mu doon wax la mu wax ci yonent bi warta jaaxal kenn ndax loola la ko seen téere bii jàngal loolu la ko seen téere jàngal mooy ŋàññi yonent di leen traité ay njaalokat di leen traité ay naankatu sàngara. yemul ci loolu waaye yonent yàlla Muusa nga xam ni dafa bokkit moom it ci ulul azmi min ar-rusul boo demee ci sifru tasniya mooy Deutéronome ci chapitre 32 verset 48 ba 51 ñu ngi wax ci yonent yàlla Muusa ne moom Muusa ak Haarun dañoo wor yàlla traité yonent yàlla Muusa ak Haarun ne ay workat lañ te dañoo wor yàlla màggaluñu yàlla màggal gañ ko waroon a màggal ci diggante xeetu Israël comme ni leen ko sunu borom digale kon gis nga ñuy traité Muusa ni ab workat la. ñu ne Haaruna it boo demee ci sifrul xuruj ñu ngi wax it ne Haarun moom moo ijl boobu ba Muusa Saamiri yu defaroon ñoom nee nañu Muusa Saamiri yu defaru ko waaye Haaruna moo defar ijli ba doon jaamu xërëm moog waa Israël loola it tuumaal nañ ko yonent yàlla Haarun. boo demee ci yonent yàlla Daawuda ba tey ci seen téere bi ñu tudde Samuel ci chapitre 11 nee nañu Daawuda ci digganteem ak Uriya dafa fexe ba Uriya doonoon benn commandant de guerre am gannaaw ba mu gisee jabaru Uriya mu doon ku taaru lool rafet lool fexe na ba reylu Uriya ba jël jabaru kooku takk ko ba jël jabaru kooku ëmbal ko doom jooju mooy Suleymaan kon traité nañu Daawuda ne njaalokat la waaye traité nañu Suleymaan it ne doomu njaalo la kon loolu dalay wan ni tuumaal ay yonent ñoom yàgg nañ ko def xarab bi yonent manqué ay yonent yàgg nañu ko def
yàgg nañ ko def ndax seen téere ci lañ ko gisee moo leen ko jàngal boo demee ba tey ci téere mi ngi wax ne ci suba ga Daawuda dafa bind jëm ci Yowaab moo jiite woon xare ba yu jox ab lettre Uriya ne ko boo demee nga jox ko Yowaab bokk na ca la mu ca bind ne ko defal Uriya mu nekk ca ñay nekk ca kanamu fa xeex ba gën a tànge fa xare ba gën a tànge na fa Uriya nekk ndax booba gis na jabaram xeemeem na ko bëgg na koo jël il faut mu sacrifier rey lu jëkkëram ba pare doog ko mën a jël mu ne ko fa xare ba gën a mettee fexeel Uriya nekk fa jëlal ay nit def leen ca gannaawam ñu koy dóor ca gannaawam ngir mu mën a dee naka noona la Yowaab def ba ñu rey Uriya ba ñu ko reyee xaarul sax eddam jeex waaye ca saasa ca la jël donn jabaru Uriya tëdd ak moom mu jaare fa ëmb Suleymaan lii ñoom ñoo ko wax ak yonent yàlla Daawuda wa haashaahu min dalik Daawuda sori na loolu lool la ñu bëgg a wane fii rek mooy respecté wuñu seeni yonent waxuma la ak yonent boo xam ni ñoom ne nañ reconnaître ñu ko yemuñu ci loolu waaye Suleymaan ci boppam dañ jàppoon ni ab kàccoor la ab jaamukatu xërëm la ndax nee nañu Suleymaan dafa takkoon ay jabar yoo xam ni nekkuñu woon ay yahud nekkuñu woon ay israiliyaat te yàlla da ko tere da leen terew dafa tere woon ab israili mu takk ku dul israiliya Suleymaan wuuteeg ndigalu yàlla takk ku dul israiliya takk ay soxna yu bari soxna yooyu ñoo mujjee détourné Suleymaan ba mujj gi Suleymaan ay xërëm la doon jaamu lii it waxal nañ ko yonent yàlla Suleymaan lii yëpp la muy firndeel mooy ñàkk a yar ak ñàkk a teggin gi nga xam ni moom la labbe bii di André Latyr jàng ci seeni téere ñàkk a yar googoog teggin googa la bëgg a jëmale ci sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ku xam seen taxawaay ci seeni yonent warulaa jaaxal kàddu yu mel nii André Latyr jibal jëme ko ci yonent bi ci ay gaaral warulaa jaaxal bu dee jibe na ci moom kon bu fekkee ni gàddaay yonent bi nga xam ni ci la manqué yonent bi ba koy tudde ab tàppet tudde ko ragal tudde ko buqat xanaa xamul ni yonent yi bare bari dañoo gàddaay jóge ca fa ñu dëkkoon dem feneen foo xam ni foofa la leen suñ borom jox ndigal ñu dem fa ngir mën a woote ngir mën a yaatal seenu woote kon dinañu tontu ci loolu indi loo xam ni ay misaal la rek ci yenn ci ay yonent yoo xam ni dañoo gàddaayoon ca fa ñu dëkkoon dem feneen wala dañoo dawe woon fa ñu dëkkoon donte daw la sax am ñoom dañoo dawe fa ñu dëkkoon dem dëkki feneen ngir gundu xatal yuñ leen doon gundu xatal ci fa ñu dëkkoon ci misaal yonent yàlla Ibrahima yonent yàlla Ibrahima ñëpp xam nañ ni waa Irak la Baabil la dëkkoon fi ñu naan Babylone fa la juddoo fa la yaroo ay mbiram foofa la tàmbalee ba ko yàlla di yónni foofa la nekk xew-xew ya yàlla di nettali ci digganteem ak Namruuz lépp Baabil la xewe woon ci Irak ba mu demee ba la xew ci digganteem ak Namruuz xew ci sunu borom da koo jox ndigal mu gàddaay jóge Baabil dem Sham buñ la nee Sham nag booba Palestine ca la bokkoon Palestine ci Sham la ak suuf sii ñu foqar ci ñoom te tudde ko Israël ci Sham la Urdun ci Sham la Syrie ci Sham la Lubnaan ci Sham la lii moo nekkoon Sham suñ borom jox ko ndigal ne ko gàddaayal jóge Iraq Baabil dem sanc dëkk ca Sham kon Ibrahima moo njëkk a gàddaay loola ñëw na ci seen ci Génésis ci chapitre 12 bi yàlla di waxe Ibrahim ne ko jógeel ci sa suuf si nga dëkk bàyyil say mbokk yi nga dëkkandool jógeel sa kër baay nga dem tukki gàddaay jëm ci suuf si nga xam ni suuf soosa laa lay wan boo fa yeggee danaa la def nga doon aw xeet woo xam ne xeet wu rëy la danaa la barkeel danaa barkeel tamit sa tur da nga doon yow ci sa bopp barke képp ku la barkeel ma barkeel ko
képp ku la rëbb ŋàññi la ma ŋàññi ko lii la yàlla digal Ibrahima comme ni mu ñëwee ci seen téere ne ko gàddaayal Ibrahima gàddaay kon gàddaay jëkkiwul ci yonent bi Ibrahima daa gàddaaye Babil dem Sham baytul maqdis dëkk fa ñaareel bi yonentu yàlla Yaqub moog waa këram yépp gàddaaye woon nañu Sham dem Misra ca jamono Yuusuf loola it seeni téere firndeel na ko boo demee ci sifrul xuruj ci chapitre 46 da nga ko fa fekk bi yonent yàlla Yaquba di gàddaaye ànd ak ñamu àndal dem fekk yonent yàlla Yuusuf ca Misra loola it gàddaay la kon yonent yàlla Yaqub moom it gàddaay na kon gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkku koo def ci yonent kon bu ne day xase yonent bi ne dafa gàddaay loola na xam ni du xaste wala bu dee xaste it mook Ibrahima ak ñooñu ñu tudd ñoo bokk xaste woowa naka noonu yonent yàlla Muusa moom duñu ne sax dafa gàddaay waaye dafa daw ndax ba mu rayee xibti boobu comme ni ko alquran nettalee fa xaraja minha xaifan yataraqab qaala rabbi najjini min alqawmi alzalimin Muusa dafa daw jóge Égypte dem Madiana nga xam ni ñoom ñu ngi tudde Madiana Midian yonent yàlla Muusa dafa daw kon daw tamit yonent def na ko ndax dafa am ku mu joteel dóor ko kooku faatu ca ëllëg sa da dafa am ku mbokkam joteel mu ñëw di faral mbokk ma dóor ki mbokkam joteel kooku faatu fa wakazahu Muusa fa qada alayhi loola ba mu weesoo ca ëllëg sa it mbokkam moomu am ku mu joteel mu ñëw ne ko yow nag da ngaa dëng da ngaa bari affaire bi mu ñëwee bëgg a dox seen diggante kooku ne ko ndax da nga ma bëgg a rey comme na nga reyee nit démb xabaar ba jaare fa siiw Firawna di ko wërlu Muusa xam ni ñu ngi ko am ku ñëw ne ko innal malaa ya'tamiruuna bik nit ñaa ngi ñu ngi lay fexeel ba yeboo nga génn réew mi ca la Muusa dawe génn réew ma ba muy génn it xamut fu mu jublu fa yàlla ba yàlla dogal mu teeri Madyana mu fekk fa yonent yàlla Shuayb nga xam ni amaana am nañu ne Shuayb am nañu ne keneen la waaye daal fekk na fa nitu yàlla bu baax ñoom ci seen téere Yasruun la ñuy tudde kooku Yasruun moom la ñuy tudde kooka yonent yàlla Muusa fekki woon Muusa daw na doon daw làqu def fa juróom-ñetti at gën jaa néew wala fukki at gën jaa bari def na ko fa kon Muusa it ab daw làqukat la kon yonent gàddaay jóge ci barab dem ci barab njëkkewul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkkewul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muusa gàddaay na loola ñëw na ci seen téere comme ni ñu ko waxee boo demee ci Exodus ñëw na ca ñu ngi wax ni ñoom fa xaafa Muusa ragal na bi mbir mi siiwee mu ne xaqan qad urifa al amr mbir mi kat xamees na ko bi Firawna déggee mbir ma di wërlu Muusa ne nañ ko jàpp rey ko Muusa nee nañ Muusa dal di daw jóge fa Firawna dal di dem dëkk ci dëkkub Midyaan te mooy Madyana la fa xew nag mujj faa xew ba mu def fa fukki at wala juróom-ñetti at fa la nekk doonu sàmm ñu jël ko mu doonu sàmmkat doon sàmm gàtt Yasruun mi ko mayoon doomam ba tey seen yonent bi nga xam ni amaana moo waral coow li yëpp di yonent yàlla Isa moom it mas naa doon ab daw làqu Isa mas naa doon ab daw làqu ndax ba mu juddoo doon xale mbooleem seen évangile yi ci Nouveau Testament dëppoo nañu ni ci ba mu nekkee xale dafa am buur ba fa nekkoon ñu ko daan wax Hérodos doon ko wër pour rey ko ndax xam nañu ni juddu na Masiix juddu na ñu koy wër pour faagaagal ko ca la yàlla yankiwalee kooka nga xam ni moom lañ dénkoon Mariama di Joseph Yuusufu Najjaar ne ko na nga génn ci gént la ko yàlla feeñoo la ko malaaka feeñoo ne ko na nga génn jëlal Isa ak yaayam nga daw dem Misra na nga nekk foofu ba keroog ma lay joxaat ndigal pour nga del siwaat ndax Hérodos kat di buur bi dafa décider wër xale bi ngir rey ko ca saasa ci la Yuusuf an Najjaar di Joseph génn jël xale ba guddi mook yaayam dal di continuer wéy daw dem Misra
fa la ñu nekk ba keroog Hérodos faatu. bi Hérodos faatoo nag ci la ñu doog a del si loolu ci seen téere la nekk boo demee ci Matthieu ca la nekk chapitre 2 verset 13 fa la histoire boobu tàmbalee dawuk yonent yàlla Isa kon yonent yàlla Isa daw làqu la daw na dem Misra def na fay at ba buur ba bi mu faatoo ci la doog a ñëwaat boo demee faatu buur ba tey ci chapitre boobu ñu ngi koy wax ne bi Hérodos faatoo ci la malaaka yi feeñoowaat Yuusufu Najjaar di Joseph nga xam ne moom lañ dénkoon Mariama feeñuwaat ko ne ko buur bi kat dee na jëlal xale bi nga delluwaat ci suufu Israël ndax buur ba dee na ba ñu delloo mu jël xale ba ànd ak yaayam dem ba dugg ardu Shaam ci la ñu dégg ni doomu buur ba mooy Arxilawus moom mooy ki wuutu baayam moo nekk buur tey Yuusuf nag ragal ne bu fa demee lañ doon ragal ci baay ba danañ ko daj ci moom ci la dal di wéyee tourné waat jaar yoonu Galilée dëkk fa ci dëkk bi ñu naan Nazareth googu nasraaniya fa la jóge ndax Isa fa la yaroo booba nag fa la Isa nekk ba ay mbiram foofa la tàmbalee kon lii mu ngi ci seeni téere di Injil Matthieu kon Injil Matthieu mi ngi firnde ni it ne Yuusuf ak Maryama ak Isa ay daw làqu lañu ragal dee taxoon na ñu daw ñoom ñett ñépp rawale Isa yóbbu ko Misra mu nekk fa diir ba mu del siwaatee it toogul ci Jérusalem waaye dafa dem Naasira ngir ragal buur bële kon daw làqu du lu bees du lu yees ci yonent kon lu jëm ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayu yam wuutewul ak gàddaayu yonent yi ndax yonent yi ñoom ñëpp ku ci nekk da nga jot ndigal lu tukki ci sa borom ne la gàddaayal jóge ci barab sàngam dem barab sàngam yonent yàlla Ibrahim ndigal a tax mu gàddaaye Baabil dem Shaam yonent yàlla Muusa ndigal a tax mu gàddaay jóge Misra dem Madiana yonent yàlla Muusa ba tey ndigal a tax mu gàddaay jóge Misra moog waa Israël yépp banu Israël am na ñee toll woon nañ ci juróom-ñaar fukki junni am ñee toll woon ci juróom benn téeméeri junni ñoom ñëpp ñu gàddaay en masse jóge Misra delsiwaat ila ardi Filastin kon gàddaay yooyu yëpp ci ndigalu sunu borom la tax la aju woon yonent yàlla Isa baayam jooju it ndigal a tax mu gàddaay yóbbu Isa ak yaayam jóge Filastin dem Misra kon yonent yi gàddaay yépp ndigal a tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it daa gàddaay yoon waaye ndigalu sunu boroom moo tax mu gàddaay jóge Makka dem Madina waaye nag boo xoolee gàddaayu yonent bi dafa mel ni niroowul ak genn gàddaay ci gàddaay yooyu ndax doon minorité bu néew lool jóge Makka gàddaaye fa dem Madina ngir rawale sa diine rawale sa pas-pas def juróom benni at delsiwaat fa nga gàddaaye woon jóge fa yilif fa moom fa ña fa dëkk ñëpp mujj gi dugg ci sa diine loola kon day gàddaayu gàcce ngaalaama la yonent yàlla Isa nag bu ñuy comparer ñaari gàddaay yi gàddaay na dem ay at delsiwaat ñemewu la dellu fa mu gàddaaye woon jóge fa waaye dafa dem ci weneen dëkk ca pegg ba foofa la mujj nekk ba muy woote ba ko yàlla di yónni mission mu koy doxal ci jafe-jafe ba ni ñu ko jàppe ci li nga xam ne moom la chrétien yi wax ba nañu ko jàppe daaj ko rey ko ca la ñu jàpp ñoom ne jàpp nañu ko pendre nañu ko rey nañu ko ñoom la ñu jàpp kon dafa mel ni gàddaay daw yooyu yëpp wiireem googa yëpp ndaari la mujj ndax rey la doon daw pour ñu bañ ko rey ba mu nekk xale ñu rawale ko
jël siwaat ñu rawale ko bu teewul ba mu ñëwee nekkat fi la taxoon ñu rawale ko di ko rawale looloo ko mujj dal mooy rey nañ ko bu fekkee ni version wu chrétien yi la ñu jël bu fekkee ni version wu labbe boobu la ñu jël waaye l'islam moom gisewul noonu danañ ci ñëw léegi la mu gis wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum rayuñu ko daajuñu ko ci croix waaye dañ koo wotte keneen koo xam ni moom la ñu daaj moom la ñu rey danañu ñëw ci kooku kon gàddaayu yonent bi gàddaay la gu wuuteeg gàddaay yépp gàddaay ci réew juróom benni at jël ci moom réew ma waa réew ma yépp doon ñu lay topp dugg ci sa diine di wéy ci say ndigal ak ci say waaw kon gàddaay melul ni gàddaay googa kon loolu moo aju ci wàllu tuumaal gi mu tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni gàddaay gi mu gàddaayoon ak ragal a tax wala ak tàppetaku buqat a tax kon wane nañu yonent ya nga xam ni lenn ci yonent yi nga xam ni dañoo gàddaayoon waaye wane nañu gàddaay yonent bi résultat ba mu mujj am par rapport ak gàddaay gi nga xam ni moom la yonent yàlla Isa defoon buñ jógee ci masala moomu dinañu dem ci ñaareelu point bi ñu war a taxawee ak abbé André Latyr Ndiaye te mooy ni ñoom nee nañ reconnaître ñu Jésus bi nga xam ni dañ koo échanger ak keneen ñoom Jésus bi ñu reconnaître mooy Jésus bi ñu crucifié nee nañ Jésus boobu la ñu reconnaître mooy Jésus bi ñu daajoon ci croix ba xamuñu beneen Jésus waaw bu leen neexee ñu bañ a xam Jésus bu dut booba waaye ñun jullitit xamuñu Jésus bu dul Jésus bi nga xam ni boromam musal na ko ci crucifié boromam jël na noonam remplacé kook moom ñu crucifié noonam boobu moom yàlla yëkkati ko bal rafaahu llahu ilayhi yàlla yëkkati ko yóbbu fa moom ñun jullit Jésus boobu la ñu reconnaître waaye Jésus bi ñu xam ñoom ba ñu reconnaître moom ñun jullit reconnaître ñu Jésus boobu te nag ñoom chrétiens yi tamit ñu bari ci ñoom reconnaître ñu Jésus boobu danañ ci ñëw ci kanam sunu borom mi ngi wax ci alquran ne fa bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati llahi wa qatlihim al anbiyaa bi gayri haqq wa qawlihim qulubuna gulfun bal tabaa allahu alayha bi kufrihim fala yuminuna illa qalila wa bi kufrihim wa qawlihim ala maryama buhtanan azima wa qawlihim inna qatalna almasiha isa bna maryama rasul allah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa inna alladina ixtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilm illa ittibaa alzanni wa ma qataluhu yaqina bal rafaahu llahu ilayhi wa kana allahu azizan hakima yàlla nee na yahudi ngir seenu kéefër ak tuuma yu rëy yi ñu teg Maryama mu doon ay fen yu rëy a rëy rëy yoo xam ni dañ koo teg ci kaw Maryama ne Maryama ab njaalookat la woon ak la ñu wax ni ñun yahud yi ñoo rey Isa ibn Maryam mi doonoon yonent yàlla bi yàlla nee na mukk de reyuñu ko waaye crucifié wuñu ko dañ koo wotte échangé ko keneen dañ leen koo wotteele keneen dañ leen koo échangé le keneen yàlla wax loolu fa mu mujj rek mooy nii dañ koo wotte keneen ñu crucifié kooku pendre kooku daaj ko ci croix waaye yàlla moo yëkkati Isa yóbbu ko fa moom ndax yàlla man lépp te moo gën a xereñ ñëpp lii de mooy seere yi alquran yi mu seere ci xew-xewu crucifié Isa googa nga xam ni yahudi yi ñoo ko wax nasaraan yi topp leen ci kon alquranul karim bu fekkee ni mi ngi weddi yahud yi ci li ñu jàpp ni ñoo rey Isa ibn Maryam di weddi leen tamit ci li ñu wax ni dañ koo daaj dañ ko crucifié weddi waale mboolem ñi gëm loolu dafa am lu alquran bëgg a wone foofa mooy ne Isa kat doonul woon nit ku modi nit koo xam ni ku ñu rëbb la doonul woon insaan mal'un lam yakun mal'unan ab yonent bu barke la woon yonent bu yàlla barkeel ay mbiram la bokk ci ulul azmi min ar-rusul laysa mal'unan ndax diine yahud ci seeni téere yahud yeeg nasaara yi seeni téere la ca nekk mooy képp ku ñu crucifié rek yow bu boobaa nit ku modi nga mal'un nga ku ñu rëbb nga loola mooy li sax ci seeni téere loola ñu saxal ci seeni téere nag
yàlla wane ni Isa doonul woon nit ku ñu rëbb ndax ku ñu rëbb rek la ñuy pendre daaj ko xasaba ma fi ak tawraat xasaba ma fi al ahdi al qadim la ca nekk ku ñu rëbb rek la ñuy crucifié Isa kenn crucifié wu ko yonent la yonent bu barkeel yàlla it ci li muy wax ni wa ma salabu wa ma qatalu wa ma salabuhu mi ngi dàq it ñi jàpp ni Isa dafa joxe boppam ngir xettali humanité loola it du dëgg ndax xettali humanité googu dañ ko wékk ci rey giñ ko rey ak crucifié giñ ko crucifié ci lañ ko wékk yàlla bu weddee rey ga weddi crucifié ga loola la muy wane ni moom kon aqidatul xalaas aqida baatila wa saqita bi ummi rasiha aqida yi boo xam ne teguwut ci xel waaye aqida bu neen la pas-pas la bu teguwut ci xel teguwut ci dëgg lépp rek dañ ko fabriqué pièce par pièce ndax yàlla la kullu mri'in bima kasaba rahin loola mooy li nga xam ni mooy atte bi yàlla ca ba mu bindee aadama ba tey jëf jël la yàlla xam loo def yaa ko moom yaa wala taziru waziratun wisra uxra duñ jël sëfu kenn bàkkaaru kenn di ko teg kenn aadama lekkoon garab ga loola yàlla lijjanti woon na koog moom booba jeex na ba mu ko gërëmee moo tax gërëm googoo taxoon mu jéggal ko fa talaqa adamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi moo tax mu génne ci doomi aadama yi ay yonent yu bare bari ba Isa ca ña ca mujj la bokk ndax benn yonent rek la fi jiitu moom Isa bu ko jéggalul woon loolu du am kon pas-pas bi tegu ci ci crucifié googu ak ci rey googa pas-pas boobu ci boppam wa ma qataluhu wa ma salabuhu dajji na pas-pas boobu sànni ko ca àll ba kon alquran loola la bëgg a jàngale foofu kon li nga xam ni mooy xew-xew woowa nag di rey gi ñu rey Isa ak crucifié googu mooy daaj giñ ko daaj ca loola ñu tudde croix amul sikki sàkka ni injil yëpp dëppoo nañu ci ni xew-xew rey ak xew-xewu crucifié moom am na yaa xam évangile yi nga xam ni reconnaître nañu ko wala évangile yi ñu reconnaître ndax évangile yu bari la ñeent yii nga xam ni moo fi ne di évangile bu ba Matthieu ak bu Marc ak bu Luc ak bu Jean ñeent yii la ñu reconnaître ginnaaw ak segg gu bari gu yàgg koo xam ni segg nañu ko ndax dafa am nu ñu bëgg diine ci doxe ni gannaaw ba nga xam ni nag gis nañu ne diine ci doxewut bépp injil bu ñu gis ci anajil yooyu nga xam ni ay apôtre ak ñeneen ak a bindoon dëppoowul ak nañu bëgge la Pool jàngale fexe nañu ba injil yooyu ñu classé ko fexe ba luñ ci mën a détruire ñu détruire ko ba injil yu bari ci la disparaître ba gannaaw gi la am ay benn yuy feeñaat ci injil yooyu lu mel ni injil Barnaba lu mel ni injil Baselite yooyu yëpp dinañ ci ñëw insha allah kon injil yooyu yëpp d'accord nañu ci ni xew-xewu am na ku ñu rey am na ku ñu crucifié ñoom injil ñeenti injil yi dëppoo nañu ci ni xew-xew wa am na dëppoo nañu ci ni crucifié ga am na alquran it saxal na ni xew-xewub rey am na xew-xewub crucifié am na waaye problème bi fan la mooy kan la ñu rey ak kan la ñu crucifié foofa la coow li nekk kan la ñu rey ak kan la ñu crucifié boo demee ci anajil yi mooy injil yi di ñeenti injil yi wuute wuñu ci lu dut ci kañu doon rey ca la injil yi wuute ba xam Jésus la ñu rey Isa la ñu rey yahud yi loolu la ñu jàpp église bu Paul moom la ñu jàpp sa catholique yeeg protestant yeeg orthodoxe yi yëpp ci église boobu la ñu bokk ñoom ñëpp dañu jàpp ni Isa la ñu rey am na ñu jàpp it ni ki ñu rey keneen la ku bokkul ak Isa
jullit yi loolu la ñu jàpp. am na injil comme injil Barnaba injil Baselit ñoom it loolu la ñu jàpp ne ki ñu rey bokkul ak Isa. yahud yi amut sikki sàkk ni ñoom la ñu jàpp mooy ne Isa la ñu rey yaa xam dañ koo teg ci yaqiin wala dañ koo teg rek ci ay njortu waaye al muhim rey am na crucifié am na loolu ñëpp dëppoo nañu ci waaye kañu rey kañu crucifié kooka kan la moom la ñu wax ni ci la ñu wuutee alquran nee na moom du Isa te loola mooy li wér keneen la ka nga xam ni dañ koo nuraleeg Isa yahud yi nee nañu Isa la donte ñu ngi amoon sikki sàkk ci kooku ñu jàpp kan la ndax lu bari xew na ci jàpp ga boo demee ci première génération ci église chrétien am na église bu ñu daan wax église apostolique église boobu moom amut woon sikki sàkk la ñu saxal ci seenum xamle seenum njàngale mooy Juda la ñu rey Juda la ñu crucifié Yahuda al Iscariote moom la ñu rey moom la ñu crucifié kenn la ci woon xawaariyuun yi wa qaala Isa lil xawaariyin mooy apôtre yi kenn la ci ñoom mooy apôtre bi yoole woon yonent yàlla Isa pour ñu rey ko moom la yàlla soppi jëmm ja kanam ga jël kanamu Isa jëmmam jox ko yóbbu Isa moom bal rafaahu llahu ilayhi jël baatu Isa ak léppi Isa defal ko ci kaddu ci wax ci xar kanam lépp Isa la ko defal yàlla jël Isa moom yóbbu ko bal rafaahu llahu ilayhi kon église apostolique ñoom loola la ñu jàpp ne Juda mooma la ñu rey ndax yàlla da koo faye yoole gi nga xam ni moom la yoole woon Isa pour ñu rey ko yàlla joxe ko moom pour ñu rey ko wa yamkuruna wa yamkurullah wa makaru wa makara allahu wallahu xayrul makirin ba tey boo demee ci yenn église yi ba tey comme lu mel ni évangile bu Basilite ci boppam la mu jàppoon mooy ni Isa reyuñu ko waaye kañu rey Samaan al-Qayrawaani la tuddoon mooy Simon de Cyrène boo demee ci Basilite ci injilam moom nee na kañu rey kañu crucifié mooy Simon de Cyrène foofu la jàpp kon ba tey ñoom ci seen bopp ca bu njëkk ci premier ak ca génération bu njëkk ba ñoom seen bopp ay wuute yu bari ñoo am ci kañu rey kon duni aqidatu tashbih Isa bi gayrihi loolu doonut loo xam ni ci jullit ñi la tàmbalee lu ni alxuraan la ko tàmbalee ñoom ci seen bopp ñoo ca wuute woon seen ay église yi wuute ca waaye nag comme kanisa bu Paul mooy bi ëpp doole ci àdduna bi gën a siiw ci àdduna bi moo not kanisa yëpp ba daanaka ñoom rek a fi nekk léegi moo tax nit ñi jàpp ñu bari jàpp ci ñoom ne lii rek moo fi nekk ci wax waaye fekk na boo delloo ci taarix da nga gis ni ci seeni téere ñoom sax nag da nga ca fekk ci seeni gëstukat wax ni wuute am na ca kañu rey ñoom ci seen bopp am nañu jàpp ni église bu Paul jàpp nañu ni Jésus la ñu rey moom la ñu crucifié église apostolique jàpp nañu ni Juda mi ko bëggoon a yoole moom la ñu crucifié moom la ñu rey église bu évangile bu Basilite ak bu Barnaba évangile bu Basilite ñoom ne nañ Simon de Cyrène la ñu jàpp moom la ñu crucifié moom la ñu rey kon nga gis lii mu doon loo xam ni wa ma qataluhu wa ma salabuhu doonut loo xam ni lislaam a ko njëkk a wax ñoom ci seeni téere yi nga xam ni arrangé wu leen ba ñu jàpp ni téere yii kat wérut ba sànq téere yooyu loolu moo ci nekk ñii ne Juda la ñu rey bi bëggoon yoolee Isa ñii ne Simon de Cyrène la ñu rey moom mi nga xam ni ndax ñi ne Simon la ñu rey ndax wér na ni boo demee ci ñetti injil yépp ba mu def injil bu Jean nee nañu bi ñuy yóbbu Isa ñoom la ñuy saxal mooy Isa la ñu rey nee na ba ñuy yóbbu Isa ci nga xam ni moo gàddu woon croix biñ ko doon daaj mooy Simon de Cyrène bii
te ci jamonoy Rome yi képp ku ñu nar a crucifié li doonoon seen diine doon seen pas-pas ak yahud ñoom ak yahud yi képp ku ñu nar a crucifié bant ya ñu daaj pour crucifié la ci yaa koy gàddul sa bopp yaa koy gàddul sa bopp ba fañ la war a daaje ñu daaje la foofa noona rek lañ mas di doxe te wóor na ni injil bu Macë ak bu Luc ak bu Marc yépp nee nañu ko gàddu woon croix ba day mooy Simon de Cyrène kon loola lañ ci mën a dégge mooy kañu rey mooy Simon de Cyrène ndax ku ñuy rey yaay gàddu sa croix biñ lay daaj te Simon de Cyrène moo gàddu croix ba ñu jàpp ni moom lañ daajoon Isa moo tax évangile bu Basilique wax ni kañu rey mooy Simon de Cyrène du Isa looloo taxit yeneen am ñeneen ñu jàppe ñu jàpp loolu kon Isa alayhi salaam ba tey boo demee ci seeni téere la nga xam ni moom lañ ca bind mooy ni képp koo xam ni dañ koo crucifié kooku maudit la maudit mooy mal'un ku ñu rëbb nga xanaa war nañoo jombale seenub yonent bi nga xam ni dañu jàpp ni doomi yàlla la war nañ koo jombale mu doon ab nit koo xam ni maudit la koo xam ni ku ñu rëbb la looloo tax ku mel ni Basilique weddi ni Isa kenn crucifié wu ko ndax buñ ko crucifié woon bu boobaa dafay doon koo xam ni ku ñu rëbb lay doon te yàlla xàjje na Isa ci mu doon nit koo xam ni dañ koy rëbb kon bu ñu toppee loola ba tey dinañ ci gis ay preuve ak i dalil yu bare bari amaana waxtu wi du maye ñu taxaw ci lépp waaye seeni téere ci boppam buñ ci delloo danañu gis ni Isa ci boppam doonut woon koo xam ni moom la ñu daaj ci li seeni téere wax kon misaal yi ñu ci joxe doy na pour ñu comprendre mulaabasaat yi nga xam ni moo tatafu woon xaadisatu as-salb wa xaadisatul qatli bi nga xam ni yaakaar nañu ni jot nañu ñoom ne Isa la te fekk qat'an du Isa kamu doon ca la gën a wér mooy Juda moomu nga xam ni moo waroon Isa ndax bu fekkee ni Simon de Cyrène la kooku defut waxut kon jàpp ko rey ko crucifié ko ci palaasu Isa bu boobaa dafay indiwaat beneen sens boo xam ni maandu teg sunu borom dafay dépassé foofu waaye ki nga xam ni moo wor Isa yàlla faye ko ñu rey ko moom loola aljazaau min jinsil amal lay dugg li mu yéene woon Isa moom la ko sunu borom fay subhanahu wa taala ba tey lii wane it ni kañu rey du Isa mooy ni kañu rey jamono yañ koy pendre xeetu saalit gu nekk saalit na ko yuuxu na jooy na nee na yàlla da nga may seetaan ñu rey ma kañu rey bañ ko waxee ba ci dernier moom nee na leen man duma Isa man duma Masiix ndax bañ ñëwee jàkkaarloo moom ne ko yow yaay Isa dafay leen man duma yaay Masiix mu ne leen du man yenn saa mu leen du yéen a ma ko tudde wax naa leen duma Masiix yéen a ma koy tudde kon ba tey day feddali walakin shubbiha lahu ci seeni téere ci seen bopp loola lay wane ne toujours rek da doon weddi ni moom du Masiix ba au dernier dundam day weddi ni moom du Masiix kooko ña daajoon ca croix ba ndax ñëw na ci misaal buñ ci ñu joxe ci ñaari misaal rek bi ci jëkk mooy boo ñëwee ci Luc da nga fa fekk ci évangile bu Luc nee na bañ ko téye daaj ko dañ ko laaj ne ko ndax yow yaay ay almasih ndax yow yaay Jésus mu tontu leen ne du yéena ne man la ndax boobu fekk na weddi na ne du moom waaye mu ne ndax du yéene ne man la am ku ko ne ko kon yow ndax yow yaay doomu yàlla mu ne du yéena ne man la ci
ci la prêtre boobu ko doon atte ci la xottee ay yéreem ne kii kat ab yéefar la soxlaatuñu ay seede nañu ko rey boo ñëwee it ci ba tey Luc am na fu ñu koy waxe ne ko ndax du yow yaay Jésus yow yaay Christa du yow yaay doomi yàlla muy leen yéena ma ko tudde waaye man musumaa wax ni maay moom ndax bu fekkee ni Isa mooy almasih dundam yëpp mu woote ni mooy almasih dundam yëpp mu woote ni mooy almasih ñu dem a dem ba jàpp ko ngir war ko rey ndax Isa dina dégager responsabilité am ci li nga xam ni dundam yëpp dafa da ko def ngir jàngale loolu ndax ragal dee dina tax mu def ko kon lépp luñ ko tuumaloon ci ni yow yaa ne yaay masih yow yaa ne yaay maliku Israël kooka ñu rey daa weddi lépp ba pare naan leen yéena ne man la ndax yëpp ñu ko jàppee ci njëlbéen ga comme na ko Barnaba di waxee du man may masih man la Juda ñu ne ko da ngay làqatu yow la xàmme nañ Juda noonu lañ ko jàppe yóbbu ko ba biñ koy atte lépp mu ngi weddi waaye teewul rek ñu ne moom la ndax lan walakin shubbiha lahu loola ci seeni téere la nekk kon kañu jàppoon comme ni ñu ko waxee kañu daaj kañu crucifié Juda al Iscariote la tudd loola mooy li gën a wér ndax moom moo bëggoon a yoolee Isa far sunu borom dugal ko ci kàmb gi nga xam ni moom la gasaloon yonent yàlla Isa leneen li ci gën a yéeme iti mooy ni keroog ba ñu rayee kooka ñu crucifié woon keroog ba mu deewee keroog la ñu gëj a gis Juda tamit ci kaw suuf anamu keroog la ne meng kenn gisatu ko ginnaaw ba crucifixion bi amee ba noppi ñu rey ko gisee sa tul Juda fenn ci kaw suuf kon loola day feddali walakin shubbiha lahu kon moom la ñu niroleeg moom la yàlla soppi kanamu Isa jëmmi Isa kaddu Isa defal ko moom ndax ci la feeñatul donte nag ñi bind évangile yu mujj yi ku mel ni ñoom Jean ñoom Luc jéem nañu layal loolu ñu ne déedéet ñu ne bis bi ginnaaw ba ñu jàppee Isa avant ñu koy rey fanweeri dërëm yi nga xam ni moom la ñu fayoon Juda moomu ko yoole fanweer yooyu da caa jëndoon ab tool boobu mu jëndoon dem di seeti tool bi far daanu biir bi butteeku ci butit yi génn foofa la ay mbiram yem jàpp nañu Isa lu jëkk ñu koy rey moom mu dem jënd tool diggante jënd tool baag muy dem ci tool ba foofa la ay mbiram yem ndax lan dafa am lu ñu loo xam ni walakin shubbiha lahum bi la ñuy justifier ki ñu rey du Isa ki ko yoole anamu avant Isa kenn gisatu ko kañ lañ ko gëj a gis depuis Isa depuis ñu reyee ki ñu crucifié ba tey gisuñu ko xanaa du kon mooy ki ñu crucifié kon ñuy wut lay woowa wutu lay nag moo tax ñu ne kon daa dem ca tool wa far daanu fa faatu kon lii yëpp day feddali ni kooku ñu crucifié du Isa kon ku gëmul Isa bii nga xam ni kenn crucifié wu ko kon Isa bi nga gëm bokkul ak Isa ba Maryama jur Isa ba Maryama jur te amul baay Isa boobu de wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu kenn rayu ko kenn crucifié ko mooy Isa bi Maryama jur Isa bi Maryama jur yàllaa ko yëkkati mu jëm ca moom kenn crucifié wu ko kenn rayu ko alquran nii la ko waxe waaye seeni téere am nay màndarga yu bare bari yoo xam ni la muy tegtale mooy ni Isa du mooy ki ñu crucifié du mooy ki ñu rey waaye yàlla da kaa yëkkati mu dem fa moom kon loolu lañ ne woon dinañ ko tënk ci lu jëm ci wàllu salbul masih ak wa ma qataluhu wa ma salabuhu mu def benn point bu gàtt boo xam ni dañ ciy wax ak labbe bi directement mooy labbe André Latyr moom mi nga xam ni dafa jàpp ni
ki mu doon waxal di Ousmane Sonko doonul voix autorisée ci mu waxal diine moom daa war a xam ni l'islam moom voix autorisée mooy koo xam ni xam na ci ab aaya wala ab hadith ballighu anni walaw aaya sunu l'islam amuñu voix autorisée mbir mu nekk am na ñuñ ca autorisé ki jàng benn aaya xam ko mu leer yow voix autorisée nga ci nga jàngale aaya boobu ña ko xamul ñu xam ko ki jàng benn hadis ba xam la muy tekki yow voix autorisée nga ci hadis boobu ci nga jottali ko ku ko xamul mu xam ko moo tax yonent saa sallam doon wax ni ballighu anni walaw aaya dee leen ma jottali kon jullit bu nekk voix autorisée la ci lu tolloog la mu xam ci diine lu tolloog la mu xam ci diine moom nag la ñuy laaj ndax moom voix autorisée la moom labbe André Latyr Ndiaye ndax voix autorisée la ci christianisme ndax nag bu delloo ca seen évangile bu Matthieu yonent yàlla Isa de waxoon na foofu ne yàlla yónni wu ko ci kudul waa Israël ndax moom waa Israël la moom André Latyr boo demee ci alquran day feddali lii ñëw ci évangile Isa fu mu mas a waxee nit ñi yaa bani Israël la daan wax yaa bani wa rasulan ila bani israila yaa bani israila inni rasulullahi ilaykum boo demee ci Matthieu mu ngi fay wax ni yonent yàlla Isa mas na génn jaar boori Suur ak Sayda mu am genn jigéen joo xam ni ci xeetu Kanaan la bokk génne ci gox yooyu topp yonent yàlla Isa di yuuxu naan ko yow sang bi yërëm ma yow doomu Daawda bi yërëm ma sama doom ju jigéen jiikat dafa dof yërëm ma fajal ma ko Isa nanguwu ko wuyu dëgg ko dumóoyu ko dem yoonam am ay taalibeem ci xawaar yu ne moom Isa ñëw ci Isa sàkku ci moom ne ko waxal ak moom ndax mi ngi nii di ñu topp rek di sàkku ci yow pour nga dimbali ko Isa dal di wëlbatiku jàkkaarloog moom ne ko lam ursal illa ila xiraafi bani israila dalla ne ko kat yàlla yónni wuma ci waa Kanaan ci xeetu Kanaan ci waa Israël kese la ma yónni ku dul Israël ku dul doomu Israël bokkuloo ci ñi ma yàlla yónni ci ñoom loolu Isa mi ngi ko tontu jigéen jooju boo demee ci Matthieu mu nga fa li may wax ni mi ngi ci évangile bu Matthieu nga delluwaat ci yow labbe André Latyr nga xoolaat ko Isa moo wax loolu ne ci yàlla ci waa Israël kese la ko yónni yemul ci loolu waaye ba tey yonent yàlla Isa bi muy yónni ay apôtre am pour ñu dem defi daawa dem woote ji ngir tasaare diine ji dafa bokk ci ay dénkaane yemu leen dénk ne leen kat bu leen jëm ci yoonu xeet yi yeneen xeet wu dul Israël bu leen fa jublu waxuma leen ngeen dem ndax yónniwuma leen ci ñoom ñooñu bokkuñu ci ñi ma yàlla yónni ci ñoom bu leen dem ci saamuraay yuun yi bu leen fa dugg ndax yónniwuñu leen ci ñoom dem leen rek ci waa banu Israila xiraafi bayti Israila dalla ci xari néegi Israël kër Israël yu réer yi kon ci waa Israël rek la ma yàlla yónni yéen it maa leen yónni santuma leen digaluma leen ngeen woo kudut nitu Israël kese ay luy yoonub soose ci yooteb Isa ana luy yoonub séeréer ci wooteb Isa ana luy yoonub joolaa ci wooteb Isa te Isa wax na ko mu leer naññ ne ci waa Israël kese la ko yàlla yónni wax naay apôtre am ne bu ngeen di woote ji dem leen woowal ma waa Israël kese kudut ñoom bokkuñu ci ñamay woo kon lu ci sa yoon kon defe naa yow selon yonent yàlla Isa doonuloo voix autorisée buy waxal diine yonent yàlla Isa ndax bokkoo ca kon loolu it danañ ko tënk ci li nga xam ni mooy wàllu woowa bu fekkee ni ki nga ne du voix autorisée buy wax ci turu diine yi l'islam
ñun diiney l'islam ñëpp ay voix autorisées lañu ku ci nekk nag ci dayoy la nga xam nga jàngale loolu ci dayoy la nga jàng nga jottali loolu bu dee nag ci yoonu yonent yàlla Isa xasaba li ñëw lu tolloog li ñëw ci seeni injil mooy Isa ci waa Israël kese la ko yàlla yónni ba mu amee ñu muy yónni ci waa Israël kese la leen yónni kon dañuy dellu tënkaat rek ci ni l'islam moom yàlla ci boppam comme nañ ko waxee ci njëlbeen nga moo ñu digal ci ñuy mujaadala ñuy def ay débat ak waa Israël ak waa ahlul kitaab waaye nag débat ci anam gu rafet illa alladina zalamu minhum lu dut ku jalgati ku féttéerlu comme yow labbe bi André Latyr yow yaa tax ñu waxee nii ñu waxee ni tey waaye it di la wax ni ba tey ubbi nga buntu boo xam ni defe naa dootul tëjooti ndax Sénégal yàlla dogal na jullit ñi chrétiens yi yàlla dogal na booba ba tey man day samay at a ngi bëgg a bari waaye musuma fekke problème boo xam ni la ko waral mooy diggante julliti Sénégal ak chrétiens yi Sénégal ku ci nekk yaa ngi nekk ci li nga nekk wekk ak ormal ña nga xam ni bokku leen diine loola la ñu mës a xam Sénégal malgré jullit ñi ñoo fi majorité fii ci réew mi bu toll ci 98% ay jullit lañu chrétiens yi doon minorité bu tuuti lool waaye ànd ak loolu respecté nañ leen jox nañ leen cër da ngay dégg sax ay jullit di wax ni chrétiens yi ñoo gën a yaru chrétiens yi ñoo gën a mel nangam donte loolu sax wax ju yàqu la donte loolu wax ju yàqu la dama dégg nit ku ne boo demee ci kaso ya la fa nekk ci ay jullit moo ëpp la fa nekk ci ay chrétien ma ne ko demal Guinée équatoriale ba xam seen kaso yi jullit ñeeg chrétiens yi ñan ñoo ci ëpp demal réew mu mën a doon boo xam ni majorité absolue ci réew mooma ay chrétien lañu ba xam seeni kaso jullit ñaag chrétiens ya ñan ñoo ci ëpp c'est naturel tabii foo nekk majorité absolue kay la chaque ni lu ci nekk yéen a cay ëpp loola rek la du ni seenu baax la du ni dara waaye dafa nekk ni rek dañ fee néew lool fu téeméeri jullit yu sofaano fu juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti jullit yu juunu am yu sofaanu am benn chrétien ñaari chrétien yu fa nekk ñooy tolloog ñoom ndax loolu mooy seen pourcentage fii ci réew mi waaye dund ci jàmm gi nga xam ni yàgg nañ koo dund labbe bi day xajamal na jàmm jooju kon na nga xam ni lii ak njëlbeen la ci lii nga xam ni bunt bi nga xam ni ubbi nga ko te mu doonoon bunt bu tëju bu yàgg tëju lool lii kon ak njëlbeen la ci goo xam ni yow yaa ko ubbi bu soobee yàlla jullit ñi duñ ko tëj jataay bii ñu ci def tey benn la ci ay jataay yu bari yoo xam ni danañ ko ca amal ci loo xam ni ngir leeral ngëneeli lislaam ci kaw yeneen diine yépp loola bu soobee yàlla dinañ ko leeral ci ay yeneeni jataay yi nga xam ni ñoo ko dëgmal kon yellante kon doo ubbi buntu bi gannaaw boo ko ubbee nag du ñun ñoo koy tëj waaye defe naa du yow it yaa koy mën a tëjati kon lii la ñu amoon ci ay kaddu yu ñuy jibal ci tontu kàccoor bu bon boobu di abbé André Latyr Ndiaye wasalaamu ala man ittaba al huda jërë ngeen jëf bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh